bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ali beytihi wa ashaabihi wa xulafaihi dawi lfadli waljah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog Malikiya TV moo xam ñi dëkk Sénégal moo xam ñi nekk ci diaspora bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. xanaa ñu faf ñaan yàlla ne yàlla bu ñu toppante xaq yi dox ci suñu diggante yépp te fay war ci yàlla nañ yàlla wuutu ci fayal ñu ko min xazaini fadlihi wa judihi wa karami ci magasin wu ngëneelam yi ak tedd ngaam yeeg mbaaxam te bañ koo jële ci sunu yiw ndem yiw yi am na. di ànd ak yéen ci tombu ñaareel bi ñu nekk minal kabair bàkkaar yu mag yi. bàkkaar yu mag yi sallallahu alayhi wa sallam daf ne nañ ko moytandiku ijtanibu as-sab'a al-mubiqaat na ngeen moytandiku juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alage te waxoon naa la boroom xam-xam yi nee nañu sallallahu alayhi wa sallam dafa lim juróom-ñaari waaye bépp bàkkaar boo xam ne am na wàccuwaayu juróom-ñaar yooyu dañu koy dugal ci juróom-ñaari bàkkaar yooyu. yàlla nañ ci yàlla boole musal. yàllaa ngi wax ci alquran in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. su ngeen moytandikoo bàkkaar yu mag yi danaa leen jéggal danaa leen fóotal bàkkaar yu ndaw yi. mbokk yi kon ma defe ne jaadu na war na yell na ñu lim bàkkaar yu mag yi ba jullit bu nekk xam ko mën koo moytandiku ndax yàlla mën koo jéggal bàkkaar yu ndaw yi. loolu moo tax ñu ne nañu jéem, kenn mënul yàlla rekk a man, waaye dañuy jéem. mënuñu fee wax itam lu ngeen xamul, mënuñu fee indi lu bees. dañuy jéem a nafar jéem a dellu ci téere yi gëstu lañ ca forokas néew ñu ñëw bokk ko ak yéen di ca yaakaar na ngërëmal yàlla. ndax li nga xam lu mu tuuti tuuti, li nga man lu mu tuuti tuuti, li nga am lu mu tuuti tuuti, soo ko partagé ak sa waa réew ak sa waa pénc te yàlla tax nga def ko insha allahu da nga ca am ngërëmal yàlla. yàlla nee na inna la nudiu ajra man ahsana amala, duma sànk mukk yoolu ñi nga xam ne ñi ngi jéem a def lu baax tey rafetal. kon mbokk yi yàlla nañ yàlla xiir ci lu baax, yàlla nañ yàlla xiir ci wax lu baax, yàlla nañ yàlla bu ñu nekk goro bu sànkar ci pénc mi. yàlla bu ñu bokk ci ñi nga xam ne jamono bu seen kàddu jibee ci pénc mi ñépp dar seen gémmiñ. yàlla nañ ci yàlla boole musal. kuy wax daal sang bi nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. ku gëm yàlla gëm na bis penc dana ñëw, sooy wax na nga wax yiw te nga noppi. suñuy kàddu tey ak yu ëllëg yàlla na nekk yiw. yàlla bu mu nekk kàddu yoo xam ne ku ko dégg mu tax nga jéggi sa kafe doo ko naan, ku ko dégg mu tax nga jéggi sa ndékki wala sa añ wala sa reer ndax naqar ak kàddu yu diis yoo xam ne amalul kenn njariñ. yàlla nañ ci yàlla boole musal. rawatina nag koo xam ne dañ laa yaakaar ci wàllu yàlla, yaakaar la ci wàllu diine, nga war a defar, te bu sa kàddu jógee rek mu yàq lu bare bare. mbokk yàlla nañ ci yàlla boole musal. wax naa leen ne bakkan dafa rëy ci yàlla. yàlla bëggul koy sànk bakkan, yàlla bëggul koy faagaagal bakkan. boo demee ci suuratu takwir ida shamsu kuwirat wa ida nujumun kadarat ba yàlla di àgg ci wa ida al mawudatu suilat bi ayi dambin qutilat. lu jiitu lislaam di ñëw arab yi dañu amoon aada, arab yi musuñu bëgg doom bu jigéen ndax nee nañ su màggee daf leen di indil gàcce. moo tax ku ci sa soxna ma sa ëmb doom bu jigéen ba mucc dañuy ànd ak naqar, ànd ak tiis, ànd ak metit di la rëbbu. wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi
ayumsikuhu ala huunin am yadussuhu fi turab yàlla ne ala saa ma yaxkumun. mbokk yi doom ni mu neexee, doom ni mu nekkee dogitu xol, nga xam ne kuy sëy ku ne bu dee ku góor bu dee ku jigéen la muy ñaan yàlla mooy yàlla may ko njaboot. nga gis ñu sëy te amuñu njaboot, nga gis ñoo xam ne déggaguñu alxayri ñi ngi xaar yàlla ñëw ba ñu mën a am njaboot. yow yàlla baaxe la may la njaboot, nga war koo sàmm, war koo bége, war koo yar, war koo jàngal, war koo toppatoo. amuloo looy wax lu dul ne kii su màggee duma ko mën a dundal wala daf may teg gàcce ba tax nga ne naa faat bakkanam. arab bi noonu lañ daan def. da ngay am sa doom bu jigéen mu dem ba màgg fi mu war a tekkee nga ne kii daal su màggee xeex mën naa am ñu jël ko def ko muy jaam ak yu mel noonu ak yeneen wala mën nañ koo siif mu nekk gàcce ci famille bi, mu nekk gàcce ci dëkk bi, ñëpp duñu ko xoole, kon naa jël bakkanam benn yoon balaa loolu di am. xool leen mbokk yi idée yu arrière yu gàtt yooyu doomu aadama di ànd ak moom. dañ daan am doom bu jigéen xëy benn bis sañseel ko, defal ko toilettam, togg ko ci seen fas ne ko dañ lay yóbbu dëkk sàngam nga seeti sa bàjjan wala nga seeti sa tante wala sa nijaay. xale bi bég kontaan ndax xam na ne mi ngi découvrir ay membres yoo xam ne ci famille la ñu bokk. te fekk papa ji ko def loolu li mu nar bokkul ak li xale bi fas, li mu wax xale bi itam bokkul ak li mu nar. te daanaka ñoom ñëpp dañ cee dëppoo woon. fekk gas na ca àll ba am ngaar yi am pax mu rëy fa la ko jëmee. bu demee ba wax ko ca mu daanu mu suul ko, nee na moo ko gënal xale bi du dund di ko teg gàcc. yàlla ne baax na, mos ngeen ko mu neex du ngeen ko bàyyi, waaye bis dana mës a ñëw xale bu jigéen bi ñu suuloon yàlla nee na danaa ko dekkal laaj ko ban bàkkaar la defoon ba tax ñu jël bakkanam. wa ida al mawudatu suilat bi ayi dambin qutilat. femme bu ndaw, xale bu ndaw bi nga xam ne dañ ko enterré vivante, bis dana mës a ñëw ñu laajte ban péché la defoon ba tax ñu enterré ko te fekk mi ngi bakkanam. bi lislaam ñëwee moo fi jële loolu. lislaam ma fi jële woon loolu nag mbokk yi moo fi nekk ba léegi di aar bakkanu doomu aadama yi. kon ñi ngi ñaan ñi nga xam ne nee na ñooy dañuy défendre nit ñi, dégg nga yore ay association, ay organisme, ay ONG di wax ne dañuy défendre droit de l'homme, nañu yemale homme yëpp. loolu moo jaadu. waaye bakkanu doomu aadama ku ko jël ñu war a jël sa bakkan ñu ne kooku dañ koy défendre ndax bu ëllëgee buñ jëlee bakkanam bakkan yi dafay bari. waaw bakkan ki mu jël nag ndax dadul bakkan. loolu yëpp mbokk yi nañ ko bàyyi xel. sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa leen ne nee na woon juróom-ñaari bàkkaar yi gën a màgg te moo di al sab'ul mubiqaat, bokk na ca qatlu nafs, faat bakkan. an nafsu allati harrama allahu illa bil haqq. yàlla nañ ci yàlla boole musal. sang bi waxaat ne ida altaqa al muslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtuulu fi nnaar. nee na ñaari jullit yu daje ku ci nekk yore jaasi wutali sa morom, am ci ku faat bakkanu kenn ka, nee na bu yowmal qiyaama ki faat bakkan ak ki ñu faat bakkanam ñoom ñëpp safara lañ jëm. mbokk yi déglu leen wax ci bu baax a baax de. ma yore jaasi, keneen yore jaasi, ku ci nekk wuti sa morom, kenn ci ñun ñaar jekku sa morom caw ko jaasi mu dee, wala nga yore fital mu yore fital, kenn ki tiire jël bakkanu ko ca des. sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal qiyaama ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm. fa qiila ya rasulallah hada al qatil. saxaaba yi ne ko ya rasulallah kii rey kay xam nañ ne moom safara mooy cëram ndax dafa rey bakkan. fa ma baalul maqtuul, ki ñu jël bakkanam rey ko kooku lan mooy yoonam ba muy dem safara. sang bi ne ah kay li annahu kaana xarisan ala qatli saaxibihi, itteem yéeneem moo doon rey moroomam, kii da koo jekku njëkk koo rey, waaye moom itam bu ko jekku woon daf koy rey, kon ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm. kon mbokk yi
nañu yaraat njaboot gi bu baax a baax a baax. arme blanche yi nga xam ne ñu ngi ko yore ci pénc mi ñii di ko doxantoo da nga gis sax ñoo xam ne bii oto yi ñu yore ñii ngi yore ay kuur ñii ngi yore ay semmiñ ñii ngi yore ay jaasi ñii ngi yore ay gobar daanaka koo ciy waxal booy boo nga dànd ko waaw nit a ngi ci nit ñi mbokk yi da nga koy gis rek muy dox waaye fekk na bari na loo xam ne bii jóg na ci moom pour mu def jëfi bàyyi ma daf koy yomb lool su meree kenn mënu koo téye su meree gaynde lay doon su meree mooy gën a sax mën a fàdd gaynde ndax gaynde sax am na ñu yàlla may xeeti xam-xam yoo xam ne mën nañ koo domte ba buñ ne ko toogal mu toog buñ ne ko tëddal mu tëdd waaye am na ci nit ñoo xam ne kenn mënu leen a mocc buñ xasee ba mer bay ba nga moytundiku leen mën nañoo toj seen kër mën nañoo rey seen soxna mën nañoo rey seeni doom mën nañ caa jóge rey seen bopp ndax dootuñu ànd ak seen sago ñooñu nag mbokk yi dañoo feebar waaw dañoo war a créer ay école ay centre de formation seet ñi nga xam ne dañoo nekk ci situation yu mel noonu wala ay cas yu mel noonu ñu seet naka lañ leen fay yóbboo te bañ leen a gedd man li ma d'accordul mooy nit koo xam ne kii pénc mi daf ko war a gedd mbokk yi man loolu laa d'accord man dama gëm ne ñëpp a bëgg a baax même kiñ naan dafa nekk sax ca grotte ya di jëfandikoo lu bon ma ngay ginzu ma ngay tux lu bon kooku mbokk yi sax pénc mi waru ko gedd war nañoo am itte ju toll ne fekk ko fa mu nekk suñ ko mënee jëli fexe ba naxanteeg moom fexe ba faj ko fexe ba assister ko fexe ba gëstu lan moo ko dugal ci problème yooyu mu nekk mais bu fekkente ne bii da nga am sa taal te matt gu saxaar nga jël sànni boo watul sa matt dana jeex mbokk yi kenn matul kenn jubul ni nga war a jube ku ci nekk am na côté boo baax mais am na côté boo manqué bu ñu jàppalante nag ñi nga xam ne bii ñoo tane jéem a fekk si ñi nga xam ne ñoo leen tane jéem leen a xettali jox leen loxo yëkkati leen mbokk yi buñ ko defee penc mi liñ ciy jàmbat yépp bu lépp saafarawul itam lu bon bon mën nañoo am 70%, mën nañoo am 80%, te bu yàggee mën nañoo dem sax ba am 100%. al imam Abu Suleymaan rahimahullahu anhu nee na xadis boobu sang bi wax sallallahu alayhi wa sallama ne ida altaqa almuslimaani bi sayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar ñaari jullit bu ñu desee ku nekk yore jaasi ka rey ak kañu rey yépp safara lañ jëm nee na xadis boobu laaj na firi laaj na leeral bu baax a baax ñu ne ko bismillah yow la ñuy déglu mu ne hada innama yakunu kadalik ida lam yakuna yaqtatilaani ala tawil innama yaqtatilaani ala adawatin baynahuma wa asabiyatin aw talabi dunyan aw riasatin aw uluw nee na bu fekkente ne bi ñoom ñaar la leen tax di xeex moo di ak noonoo ku ci nekk noonu sa morom noonu goo xam ne teguwul ci dëgg wala affaire parti bokkuñu parti maa ngi ci parti sàngam kii na maa ngi ci parti sàngam wala bokkuñu syndicat wala kii na maa ngi ci tariqa sàngam kii na maa ngi ci tariqa sàngam wala parparloo rek moo dox seen diggante affaire ethnie sàngam la bokk ethnie bii moo gën ethnie bële waaw séeréer jóg joolaa jóg olof jóg pël jóg mandinke jóg keneen jóg ku ci nekk na sama waaso ba tax ku ci nekk jël jaasi fas yéene jël sa bakkanu moroom boobu mbokk yi boobu rayante teguwul ci yoon loolu moo tax képp kuy yëkkati kàddu ci pénc mi kàddu goo xam ne soo ko yëkkatee dana tax affaire waaso jóg dana tax affaire parti jóg dana tax affaire noonoo jóg kàddu yooyu mbokk yi balaa koy kenn yëkkati war ngaa diisoog say mbokk war ngaa wëndeel sa làmmiñ ay yooni yoon war ngaa diisoog sa conscience ba xam ndax kàddu googu bu génnee lan la mën a def ci pénc bi wala ñoo xam ne bii ñi ngi ci ay élection ku ci nekk di wut nguur ba tax ay bakkan bàyyi ko ca boobu teguwul ci yoon ndax élection mën naa am ku ci nekk mën ngaa seet parti bala doy nga adhéré ca ku ci nekk mën ngaa jënd parti bala neex nga jënd ci waaye parti ba ngay jënd itam
na nga xool bu ëllëgee bu toogee ci boppu réew mi lan lay indil réew mi. loolu itam lu mat a bàyyi xel la ku ci nekk bala ngay woteel nit war nga xam ne lii engagement la bu dox sa digganteeg sa borom. du caage nag wàllu àdduna rek de àdduna dafa dugg ci biir àllaaxira dafa dugg ci biir ndax ki xas ba toog ñu ne ko yow la ñu fal lépp réew mi ci loxoom la mucc mooy bàyyu réew mi moom lañ koy laaj ëllëg suuf seeg liggéey beeg kër yeeg wàllu liggéey ak wàllu njaboot ak njàngaleeg paj ak lépp lu mu ci signé dafay daal di wéy ku mel noonu nag mbokk yi bala nga koy jox doole war ngaa xam ki ngay jox doole kan la. amaa nag bu fekkente ne bii ki jóg di xeex ña muy xeexal ñooñu dañu nekk ay criminel dañu nekk ñoo xamante ni bii seen itte yépp mooy yàq penc mi dañu armé jusqu'aux dents faalewuñ lu baax woo nañ leen ci jéem nañ leen ci xëcc ñu bañ seen itte yépp daal mooy yàq réew mi mooy yàq penc mi kenn dootul nelaw kenn dootul am jàmm kenn dootul mën a liggéey ñooñ la ñuy tuddee ahlul baghi yi mooy ñi nga xam ne dañoo beew nar a yàq réew mi ñooñu nag ña jóg di xeex ak ñoom bu ñu leen faagaagalee bu ëllëgee itam duñ ci am benn daanu yàlla. moo tax mu ne fa amma man qaatala ahlal baghi ala sifati allati yajibu qitaaluhum biha wala kii xeex war a bëgg a défendre boppam nit ki ñëw fekk la ci sa biir kër yaag sa njaboot wala mu fekk la ci biir sa boutique yaag sa njaboot wala sa entreprise yaag say employé mu yore ay jumtuwaayam fas yéene dal ci seen kaw jël seen bakkan kooku nag mbokk yi kuy défendre sa bopp kenn waru laa topp ci yoon. sama boppama la gënal du bañ naa la ki la fekk sa biir kër nar laa toroxal nar a jël sa bakkan nar a faat sa bakkanu jabar wala sa doom wala sa surga ci biir kër gi kooku boo faatee bakkanam da nga doon défendre sa bopp kooku kenn du la ci topp dara. fa innahu la yadxulu fi hadihi li annahu ma'murun bil qitaali kooku sharia jox na la ndigal ne la jógal nga défendre sa bopp li dabbi an nafsihi gayra qasidin bihi qatla saaxibihi te moom sax mën naa am ba muy défendre boppam sax rey kooka taxu ko woon a jóg waaye nag bu toogee kooka mën na koo rey illa an kaana xarisan ala qatlihi bu fekkente ne kooka nag intention la am pour jël sa bakkan soo ko reyee itam sharia du la ci topp. bu fekkente ne bii ki nga ko séqal dem nga sax ba jekk ko mu ne la baal ma yow war ngaa bàyyi xel ci jël bakkanam. alayhi salaatu wasalaam yónni na lenn ci saxaaba yi ñu dem tasanteeg benn waa ji gis leen ñuy ñëw mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kenn ci saxaaba yi jël bakkanam ne ko li nga wax gëmuloo ko da nga koy wax rek pour bëgg a mucc waaye bañ ñëwee ba ci sang bu tedd bi ba mu ko waxee sang bi li muy tere mer yépp keroog daf koy répété di ko répété ba saxaaba yépp dañoo mujj bokk tiit mu ne ko lu tax nga rey ko mu ne ko li mu wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah daf koo wax pour mucc waaye gëmu ko. sang bi ne ko ndax yaa xar xolam ba xam li nekk ci biir xolam ndax dëgg la wala du dëgg. kon mbokk yi il faut que nit ñi def attention bakkan dafa foor te kenn du ko foye moo tax mu ne fa inna al xaditha lam yarid fi ahli hadihi sifati xadith bi sang bi wax ne ida altaqal muslimaani bi sayfayhima ba mu àgg bu dee ci situation yu mel nii bu dee ci cas yu mel nii loolu xadis bi taxu koo jóg. fa amma man xaalafa hada naata fa huwa alladi yadxulu fi hada alxadith koo xam ne kii nag dangaa bëgg a jot yàq ci penc mi tiital nit ñi di jël seeni bakkan di leen terroriser yore say ngànnaay kooku buñ jëlee sa bakkan itam lislaam du wax dara. sallallahu alayhi wa sallama lu jiitu mu fiy jógee ca xutbaam bu mujj ba nga xam ne man damay faral di wax ne discours la boo xam ne jaadu woon nañu traduire ko ci langue yépp te sax du ñàkk def nañ ko war nañ ko boole ci programme école yi di ko jàngal xale yi ndax booba xam ne na li ko dese ci àdduna bariwul mu def discours magistral boo xam ne
alal yeeg der yeeg deret yi lépp sang bi nee na nañ ko bàyyi xel jàppale ci jigéen ñi bu baax a baax protéger leen bu baax a baax a baax dénk boroom kër yi na ngeen téye seeni soxna na ngeen leen yërëm ndax yéen a leen gis bëgg leen dem ñaan leen seeni wayjur ngeen joxe can waaw qad istahlaltum furujahun ñu may leen ñu dagal leen kon bokk bu leen jëfandikoo doole ci seen kaw bu leen téye ci kër bañ leen a dundal bañ leen a jox lekk di leen terroriser mbokk yi loolu bokkul ci diine l'islam am na ci loo xam ne aada la rek mais du diine aada la rek mais du diine l'islam diine ju yiw la dafa bëgg sallallahu alayhi wa sallam doy na ci exemple koo xam ne kii moo gën ñëpp bu doon jaay cër moo ko war a jaay ñëpp darajatu nubuwati war risalati wal isra'i wal mi'raji ak yeneen yilif yonent yëpp di seen kilifa cër yooyu yëpp li ko sang bi di am alayhi salatu wasalaam sunu yaay Aïcha radiyallahu anha nee na moo gënoon a baax ci njabootam daf laan toog di leen jàppale ndeysaan toog na benn bis ci kenn kër ay soxnaam toog ak saxaaba yi beneen soxnaam yekkal ko mu ñëw téye ndab li beneen soxna xam nga jigéen ñi nag la yàlla xam doy na dañoo xaw a fiir waaw ndaw sa daal di mer du tax beneen soxna bi di ko yekkal ñu ko sang bi téye soxna si ñëw jël këll bi wala bool bi wala ndab li daal di koy fel mu tuuru ndab la toj la ca nekkoon tuuru saxaaba yëpp di xoole sang bi muuñ reetaan daal ne dajale leen ngeen lekk seen yaay dafa fiir fa la yem am na góor ñoo xam ne boo leen ko defoon bu ñu la kurpañee wala ñu matt la wala ñu dóor la soo watuwul hôpital ngay jëm mbokk yi jigéen yàlla bindu ko mukk pour ñu koy dóor ak di ko terroriser ci biir néegu sëyam ëpp naa def sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo gis muy teral jigéen ko tedd la ku baax la koo gis muy toroxal jigéen di ko teddadil na la wóor ne ku soxar la ku des ginnaaw la ku dellu ginnaaw la yàlla nañ ci yàlla boole musal yaay Aïcha radiyallahu anha nee na daan toog di waxtaan ak ñun di kaf bu ñu nekkee ci liggéeyu kër gi benn ménage mu jàpp ci di sénégalais yi bañ sénégalais moom kenn mënu la koo def ménage lekk ba noppi sax dajale ndab yi rek defar ko ba mu jekk mu teg xalaatu ko moom koy soxna saa nga ca waañ wa di defar leneen waaye il faut que mu woo ko Adja kaay dajale ndab yi kaay nangam ak nangam waaye yow mi ci doon lekk mënoo koo dajale am na ci loo xam ne égoïsme la diina santaane wu ko nekk ci kër gi doo bale doo fóot doo def dara ndax yaay boroom kër gi rek maa fii takk tubéy ëpp naa def jógal nga jàppale sa soxna ci loolu waaye itam jigéen ñi itam nag boo dee seet ñoom ñoo nanguwul loolu waaw boo jógoon di jàppale sa soxna sax ndaw si mooy njëkk a jóg ne ëpp naa def soo ko defee buñ ma fi fekkee dañ naan nangam ak nangam gis ngeen mbokk yi aada yooyu lañ war a xeex mu génn ci pénc mi man de li ma gis ci réewu tubaab yi xëy na seen lépp baaxul de am na lu ñu bon la lu baree bari mais gis naa ne boo demee day ménage bi ku góor ak ku jigéen ñëpp ay jàpp ndeysaan maa ngi koy nettali ay mbokk ñu yoree dañu mës a nekk Paris xaw na yàgg l'an 2000 nekk fa ak Cheikh El Hadji Malick Maodo kër gi ñu daloon nag am na benn xale bu jigéen bu fa nekk ndeysaan buñ masaan a xëy buñ defaree ndékki ba noppi ñu toog fekk sëriñ baa ngi ci biir ñu toog ci salle bi bu demee bay dégager yi nga xam ne moom lañ doon ndékkee ma toog di ko xool rek benn bis mu ne ma waaye yow Makhtar mais du jóg jàppale ma yéen góoru Sénégal yéen a taxit mais kaa nga jàppale ma ci bagage yi mu ne ko ah ndax yàlla bokk ñun ci la ñu miine fa tabarakallahu raxas ndab fóot bi ñu nekkee étudiant nekk ci àll bi dañ daan moomante bis bii yaay raxas ndab yi yaay duggi marché boo ñëwee yaay togg su ëllëgee kenn noonu bu ëllëgee kenn noonu bu ëllëg moo tax àdduna dara jaaxaluñ ci lu ci waaye def sa bopp yaa ko def ngir sa teraangay bopp waaye ñun bu dee àdduna nii ak coonoy àdduna rek wallahi dañuy sant yàlla ci daara yi ñu jaar ak école yi ñu jaar ni mu mette woon ndax bu ëllëgee fa tabarakallahu doo gis ci àdduna lu la jaaxal loolu la ñu bëgg nag borom kër yi itam yar ci seen njaboot am na ci xale yoo xam ne ay doomu papa lañu ay doomu mama lañu waaw papa tàngal yaay meew papa soow tabarakallahu fi nga tëdd ngay tëdd sa yaay day dang sonn bay bëgg a dee
coono ëmb rek doy na sëkk ak coonoy imbi ak coonoy nàmpal dama dem ba nga war a tekki nag war a taxaw yaay nag nga bëgg ko jël nag defaat ko nag muy sa jaam nag loo bëgg nag ne yaay loo bëgg ne yaay doom ju nar a tekki ëllëg du ko def mbokk yi yàlla nañ yàlla dolli sutura bu baax a baax sang bi nag mën a ci discours am boobu nga xam ne ci la tàggoo jaam ñi te ma ne dama bëggoon tey ñu def ko programme dugal ko ci école yi mbokk yi njàngum diine pour réew mi jàkk réew mi dox il faut que ñu boole ko ci programme yi sang bi ne laa tarji'u ba'di kuffaaran yadrib ba'dukum riqaaba ba'd maa ngi dem de baatu kéeféer baatu bokkaale rey nit xeex bu dul jeex sang bi nee na combattre naa ko ba mu jóge fi ubbi naa mag daaneel nañu xërëm ya kaa bëgg set nettoyé nañ ko ba mu set wicc 360 yàlla ya fa nekkoon di ay yàllay caaxaan yépp sang bi nee na ñëw naa ànd ak samay saxaaba ñu ñëw daaneel lépp samay saxaaba di répété allahu akbar di répété waqul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa dem nañoo dem ba fii kuy jaamu xërëm amatu fi mais li may ragal man sang bi mooy ma jóge fi wan leen ginnaaw rek ngeen dellu ca kéeféer ga yadrib baadukum riqaaba baad ku ci nekk di faagaagal sa morom di jël bakkanam sang bi nee na bu leen ko def mukk sang bi waxaat ci beneen xadis sallallahu alayhi wa sallam laa yazaalu al abdu fi fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama nee na jullit bi jaam bi du dañ mukk di am yaatu ci wàllu diineem fii ak fekkul bakkan boo xamante ne bii deful luñ ko war a reye mu faat bakkanam kon jullit bi bàkkaar bu mu mën a def lu mu rëy ak lu mu metti xelam mën naa dal ci ne dana am njéggalal yàlla fii ak reyul nit te fekk moo ko tey kon mbokk yi dañu bàyyante xel ci penc mi bu baax a baax am na ci ñoo xam ne rey nit yomb na leen ñooñu nag man damay gëm ne dañu feebar dañ leen a war a jàppale waxtaan ak ñoom ba ñu dellu si ci biir njaboot gi xam ne bakkan kenn sañu koo jël ku dul yàlla yal nañ yàlla defal tawfiq yal na yàlla ubbi suñu xol yi def ci leeru laa ilaha illa allah sayyiduna muhammadun rasulullah alayhi salatu wasalaam lépp yàlla rëy ci ñun ba bu ëllëgee faat bakkan duñu yomb hada wa billahi tawfiq wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh